ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes. jaajëfal nañu leen bu baax ci topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci internet bii di Rewmi TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy door rek ay ñetti weer ginnaaw rek kii di Anta Babacar Ngom nag mu ngi yëkkati ay kàddoom rek nag di ko jagleel askan wi moom nag la mu daal di xam ne rek moo dina rek dégg na ay rumeur ñu koy tooñ ak ay ñaawal moom Anta Babacar Ngom nga xamante ne rek nekkoon na candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom la ñu jàll nekk nag membre éminent bu cadre de concertation pour le respect de la préservation des droits de la femme moom ci jëmmi boppam rek nekk nag ab soxna soo xamante ne daal dina yëkkati kàddoom rek jëmale ko ci vision bi nga xamante ne daal dina koy am ci réew mi ak aspiration waaye nag lii di avenir ci wàllum politique bu Sénégal ginnaaw bu mu jëlee kàddoom nag la mu daal di xam ne ci contexte bi nga xamante ne rek ñu ngi ci formation gouvernement bu Ousmane Sonko bi lee moom nag daal dina yëkkati ay critique rek jaarale ko nag ci représentation jigéen ñi nga xamante ne rek néew na niki samedi 4 mai moom ci jëmmi boppam rek ci turu voix féministe yëpp daal dina yëkkati kàddoom nag di naqaaru nag anam bi nga xamante ne rek la ñu gisee ne nag gouvernement bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy soxna yi dañ caa daal di tuuti lool kii di Anta Babacar Ngom nag daal dinay jël ci boobule opposition di encourager jigéen ñi seen jëm bopp ñu gën a engagé wu nag ci langum politique bu ko defee rek ñu mën a am combat boo xamante ne rek bu mucc ayib lay doon la nekk tey jii moom ci jëmmi boppam rek en tant que Anta Babacar Ngom nekk femme politique dina assumer lépp loo xamante ne rek ay déclaration la mu daal di cay yokkaat nag ne tey la gën a am détermination naam sax yoon bi bari na ay jam-jam ginnaaw rek bi ñu jàllee ci campagne présidentielle yi waaye nag li ko leer ba leer rek mooy am na capacité te pare na rek pour yéeg ci li nga xamante ne moom mooy haute fonction bu état ba tey mu daal di cay yokk moom ci jëm boppam daal moom gëm na boppam te gëm na boppam tey te combat bi nga xamante ne rek mu ngi koy combat yàlla rek la koy daal di seedeel ndax moom ci jëmmi boppam rek bés dina ñëw nag mu yegsi ak dooleem Anta Babacar Ngom daal dinay sàkku ci jigéen ñi ñu daal di rek ñaxtu waxe na nag seen place am nañ seen place ci li nga xamante ne rek moom mooy ci wàllum réew mi ñeel dirigeant yi nga xamante ne rek jamono ji daal nañu souligner important autonomie politique kon nag jot na rek ñoom ci seen jëmmi bopp ñu daal di xeexal seen bopp nag ngir mun a bokk ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy teewal askan wi ndax mbir mu nu mel nekkul espoir ci jëmmi boppam waaye nag faw rek ñu daal di koy def ci xelu askan wi rawatina rek ñu nekk ci bopp nguur gi waaye nag nomination yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci poste yi daal moom ci jëmmi boppam daal mënu koo supporter ndax gis nañ ne rek daal jigéen ñi dañ leen ca néewal lool di kàddu yi nga xamante ne dina koy yëkkati. mën rek ñun ñëpp waxu politique lañ doon wax rek. politique la woon rek. politique la woon rek. résoudre parti ne terroriste la raykatu nit la waxamiste la gëmul yàlla lu ne daal teg nañ ko ci dara bi wax nañ ko lu ne.